be videoing. Yeah, how are you, Sona Mariama? Wow. Where are you going? That's Allah, alhamdulillah. For them? For them, we're going to the rice fields here. For doing what? What are you doing there? The bifolk are here working for the chef, Yeah. harvesting the rice for the people here in Senegal. Yeah. Wow. Alhamdulillah. Medicine out here to help the workers, the Taliban and ndiguel. Wow. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sonde si foo jëm? maa ngi jëm tool yi. Tool yi lan la? tool yi de sama sëriñ ma jox ndigal. Tool si toolu ceeb bi. ni ma naa si teew. Alhamdulillah. ci tool yi laa jëm. jaagin jëf Faye. barke sa ndigal Fall. Alhamdulillah rabbil alamin. kon nag Baye Fall fii mooy Ross Béthio fii ñu ngi fii ci àll bi ci biir tool yi ceeb bi ñu ngi nii di xëy di dem tool ak ngeen gis noonu kenn la si jëriñ yi mu bàyyi ndigal waaw di ngeen ci àll bi ngeen yëpp ay ceeb la yi tool si sëñ Cheikh Ndigal Fall yi nekk fii ci Ross Béthio. salaamaaleykum bu baax. waaw jaajëf ñu ngi jaar naka waar. am jàmm bu baax. alhamdulilah. waaw kon yéen a ngi dem tool nii. waaw ñoo ngi xëy nii si tool yi. waaw tool yi moom xëcc na rek. waaw xaw na sori moom trop sax moom ak daara ji. waaw war na def 1 kilomètre de. ak sa jaajëf. waaw xaw na sori de. kon gars yi kon ñoo ngi ci waar yi nii. waaw gars yi ñu ngi si waar waaw ñu ngi si waar yi. alhamdulilah waaye xam naa du ko mottali tey nag. li ñu ko baax si joxoon sax mat na mais. lim sasoon gars yi moo si des. ak sa ñu bëgg a mottali ji nii rek góob ko. alhamdulilah waaw ci barke borom ndigal. jaajëf jaajëf góor yàlla. kon ñu dem tool yi. waaw kon nga gis ko nii ñu ngi ci yoon tool yi nii nga gis nii ni yoon wi xaw a naqari. ak sa góor yàlla. waaw Baye Fall. waaw siyaar góor waay jaajëf waay. ak sa naka war nag. waaw sant suñu Cheikh Fall rek. jaajëf waay kon ñëw nga si ceeb bi. waaw Fall ñëw na ci ceeb bi. est-ce que gis nga ko de. jëfee te comme jot nañ ndigal. waaw. loolu ñëw fi rek suñu déglu suñu jox ndigal. waaw noonu la de. maanaam jàpp ci waaru ceeb bi. waaw jàpp ci ngóom mi. ak ci naaf bi. est-ce que. waaw non jàpp tamit maanaam ci wér gu yore mu dongo yi. waaw passement yeeg yooyu noonu. waaw garab yi de moom baax na si gars yi teewoon nañu ko bu baax sax de. alhamdulilah waaw surtout foroote beeg yooyu. alhamdulilah jaajëf waaw mais lépp taw fii xaar. jaajëf waay. waaw fasaale bu wér a wér. kon ci kanam rek. waaw suñu fàllu waaw. waaw doom yi waaw. dëgg la kay comprimé waaw ak sa jaajëf. ak sa waaw. mbokum taal moom loolu lay wax. waaw bay am di waaw. li nga tey xale yaa ngi yuuxu tey maanaam passement yi maanaam frotté yëpp band ci xale yi. biig waaw kontaan nañ ñu ngi yuuxu amat nañ doole. waaw bilaay loolu nag moom loolu lañ ciy sàkku. waaw di jëw si Cheikh Fall Baye Góor Ndigal. est-ce que lépp jàmm lépp taw feex la. ak sa waaw soxna Maria maa ngi noonu moom. ak sa loolu lañ jëm tamit. est-ce que. waaw ñoom ñooy maanaam wàllu feetu bi. waaw bëgg yore mu xale yeeg taalibe yi. ndeysaan waaw ñoom ñoo ngi noonu. ak soxna yi yor wàllu maanaam togg geeg mayam ndox meeg yooyu noonu. waaw jaajëf waay ak sa. waaw mu ngi jóge ba Mauritanie. waaw no waa dib waaw fii de moom métti na fii de moom soxna fi ñëw rek xam nga ni fii moom métti na moom métti na sax si góor yàlla yi waxuma la ak jigéen ñi. waaw jaajëf waay yokkoog ndam rek barke maam Cheikh Fall ak sa. ndax maam Cheikh Fall la ñuy liggéey. waaw kese. mooy jëmm ji. est-ce que te ndigal moom mooy Cheikh Fall. waaw moom kay moom jeex na. waaw est-ce que mais maam Cheikh. mais maam fii yombul de. déet moom waaye nag. bërëm digal rek moom lu mu teg loxoom rek da daal yomb. waaw ndax moom maam Cheikh Fall. te ñun tamit gëm nañ ko gëm goo xam ne tamit. lépp lu mu teg loxo ñu teg ko loxo te lu mu teg loxo yàlla teg ko loxo. kese kon moom maanaam moom fépp fu mu dëgmal rek. loolu yàlla gi looy ndigal ji. est-ce que. ci bàgg suñu Cheikh Fall ndigal. waaw ñu ngi ñaan yàlla di ko may ndam saa su nekk. amiin waaw ceeb bii muy bay fii bëgg gën a dimbali. waaw góor yàlla yi dong la jaam ñu rek maanaam askan wi ak taalibe yi. loolu képp tax mu koy def. waaw ndax macha allah borom digal bay na lu nekk. waaw kon bu demee maanaam ba gëstu ceeb. te fii mu koy bayee fii sëñ Cheikh Baye Góor daana ko fi góobale. waaw sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fall maanaam loolu tamit ay togtal ak tegtal la kon moom du juum benn yoon. day topp tegtal rek. ak sëñ Cheikh Fall jaajëf borom digal. waaw jaajëf waay ak sa bu ndaw.
asu ci tàll bi de waaw asu seetu bee ko jàpp ndeysaan Now you can say all of that in English, so everybody that speaks English can know what you have to say. yes Well, because everybody in America needs to know what you have to say too. yes Well, yeah yes I here we are in the field of rice of cheikh Ndigal Fall by Wakeur, and you are here since yesterday, and the other people are here since just after Magal. Yeah, for cutting the rice. Now the rice is finished. You have to cut the rice and put them in the bags and transport them to Touba or to Thiès, something like that. Is the date of ndiguel. So we are here with Sokhna Mariama, with the other Sokhna from Sokhna Aida from Mauritania, Sokhna Mariama from America, and we are here for helping the Taliban and the marabouts about the medicine, about helping the medicine, and for just for the health. Yeah. So Madam is here. Maybe she can tell you something about the medicine. yeah. We brought medicine out here to the field for the Taliban of ndiguel Fall. We called them and they said they're having body pains, their arms and their hands are hurting from harvesting the rice. So we brought out creams and pain medication and ointments and things to help them so that they could do their work for cheikh ndiguel Fall. And for all the people here, the rice is going to go to help the people, the Taliban, the cheikh here. So we're doing the work we can to help with the work of the cheikh, and yeah, alhamdulillah. Alhamdulillah. est-ce que soxna si moom moo jóg ba Mauritanie moom tamit daay ñëpp jàpp ci liggéey bi jàpp ci togg mi ak tamit ci mayoon ndox mi waaw borom ndiguel Fall Ndar laa ko xamee ndeysaan te bi ma koy xam dugaluma sama bopp ci moom ndeysaan Sera Fall moomu boole moom mu dugg ci moom ndeysaan muy ko baax est-ce que di sotti sa Ibra direct waaw duggul ci benn taalibe pour intérêt déedéet da lay defal kañ ngay bëgg man dama koy sant di ko gërëm ngay te jaajëf dama koy bëgge ndeysaan te jërëjëf dama ko bëgg sama xol bi Ndeysaan. sama yëpp moom la wallaahi te ndiguel Sera Fall waaw wane nga ko tey de fii nga ñëw nii rek de moom waaw wane nga ko def billaahi est-ce que ça regarde ça borom ndiguel mu wax waaw ñu ngi nii nag di waay ga nag jigéen ak waar wi waar wi ñu jóge yëpp daanaka góob nañ ko fi fan yi weesu te nag waar wi ñuy jëm ni waaru bees la mooy daanaka ñaar ci ay pasta yu ñu joxoo woon waaye comme liggéey bi maanaam bayfaal yi jot nañ ko ba daanaka jeex na ñu tamit dañuy sàqaat li ñu joxe woon seese woon di ko liggéeyal seen bopp kon nga xamante ne bayfaal yi ñoom duñ lenn waaw ñoom ñooy lépp waaw duñ lenn caaxaan